Yo, bye, sihir. Face, begina lagi. Dajal bang, may masom reg, ma am lu madaf sa bopo. Kham na ni sah, amma torang goja fampu ay. Kadui malay deng kala, bugu madaf sa nopo. Yangi rang rangi, akadang dangi. Daw ci bir life, waro may tu jam jami. War nga fight, jafar sa avenir. Pur alag nga kham loy devenir. Bay mu no tul, muji tok di setan. Why deng ga gana jaga yonu shaitan. Yow ya ma yem, yow ya ma yem. Funay jotay son ga sa kadu waf. Dadi sayitan na bangku bopu kong bepu dik armeci. Lo sen dulu rombu dem ga jeli ji free jam janyi ni dola teki el aduna di gana dok defaro sa khel yow bay si khel bay si khel bay si khel yow bay si khel bay si khel bay si khel bay si khel Yo, ba nga def ko mu gaw jabane bes dina ñew ci li nga jëf lu ñaaw mu nako bay ginaaw mu nako bay ginaaw gis nga ku teyul fi live metel betel sa tabiti la texel sama la bëgg saltel reglal dama lak sa xel bu nangu kula yedal jogal ba muy tel teke la wara yitel never back again jala li bax nga dem bu nangu pan sa pran lo munul dang koy jëm back in the day dotul tak di fay yaga sag di job bay te jonne mu fay ñu am back jobali den rot di ga dende lu bari dende ñu bari yen ci bari te xej mali te ku tatari te ku bali te ci wari yow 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 bay si xel Bay si khel Bay si khel Yo bay si khel Bay si khel Bay si khel Bay si khel Jaafu ay gaay Jaafu ko ba Leu jam Tranquille Nice bay Dal jam Leu cool Tranquille Sande Ay ba man dama ñew fi gaan don laacce mais dama laacce ñi ñu dama combi ñaari commissaire ñofu deug quoi Right Mais commissaire bu may laacce mais sori wul quoi côté le deugé Yeah, vraiment amna ben commissaire bu deuk fi mais kenen ko momu sofa xam fa lay deggé ci ginaaw ni wo tourner ni rek amna ben commissaire bu fa deggé mais mom dafa nek ak ay famem wala bo deme non a vrai dire jabaram kassa la nekkal de wa mu juum jabaram kassa la nekkal yeah nice up bye xal ma dugg fa xol ok jaay bro adja ma tranquille boy boy tagal na ma nana commissaire bi nekut ak famiyam jabaram la neexal mu ko so nek mo jabo ji solo fa ne leg nañ xol na lañuy duggé ci bir galé bi ci nafa yaay boy bi am vidéo ci mom wala lañ koy vidéo da nga yoro call wax la xlatu nit ban téléphone lañ koy filmé ñu téléphone boy wa nga dëgëré boy ba may wax ak mom ñu doon manipuler ko boy wa ñu ko kessé déna pessa ko mais boy dañ def nang dé parce que iphone la wa yow lolou du fait luñ dalon lay bañ mu dalat ñu señ bi lolou yëpp du fait boy do mi déna boy ya ñëpp doolé xolal noy tingé gandi ki chief call bi ñu bomb dem gis ngeen koñu lim démé nak Okay.
reglal dama lak sa xel bu nangou kula yedal jogal ba muy tel tekela wara yitel never back again jala li bax nga dem bu nangou pan sa pran lo munul dang koy jëm back in the day dotul tak di fay yaga sag di job bay te jonne mu fay ñu am bak jobali den roti ka boy yak ci nañ nak galé bay ni yo boy ba legi yañ ci lolu bay wo quoi ah boy dembali ma waw lenn mo fi am nañ duggu ñu risque xam nga récupérer pour mëna xol ni ñi gënné gan feulé soit nak saway day gën soit ñu ñu dess ay boy suñu comportement yi naka lañu duggé ci bir galib ak ñu melni say ma yow moma xamna ni mom gan mënu ñu daay ay fi toy duggu ñuy taw ko mënu lay nañ jëma xol ni ñu duggalé saway mom mo ñu xawa tané touri sax sawa kon fa wu tané no solo ni solo ni ni lay def fa mu duggu Yo bicycle yo bicycle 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 Alingan baga du way nit waru tere jugal ci tel nga xey bala nga regere gis nga life yow ni mu degere pet nga sa valeur ta xame to sa degere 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 wax ma wax ma lu ko bi ja ça va madame ça va bien nu ko yitey ma nga jegul ci transmission bi de mu di dama jugon ben dekk bu sori don am kumay wër wër ko boy bëgga de sama pass jeexna yoratuma dara ma bëggon rek nga dimbalé ma nga mëma ndox ma nan dama son ngir yalla sama yaram bi yëpp nga met ñe sét xana wowoko dama ko wo ba sonu jotumako nga dimbalé ma rek instant mu taxaw bi sax mënumako sama yaram bi yëpp met ndox rek la bëggon nga mëma ko ndax dama mar nan dimbalé ma rek d'accord ñu duggu ma may la ndox jere jafa mane sentiment lay gam ku bax nga ko gissam mbok nit nek mbed mi tumu rank nga jël ko fat ko sa keur may ko ndox yow duma la dama lay jaxal bu bax bax ba lay ku bax nga lolou dara anam solo ñoko bokko melen rek la lay wax boy ñewati ci genre yu melni hein da ngay out couleur gungé surtout fo xamanté xamo fa da ngay out couleur gungé wala nga am écordoné parce que yi wuru dé non lolou mom deug la lu melni mom dootuma dalet ma rek dama fogg ni suma ñew bop fi suma ko woy dina ko jot lolou mom gën indi problème mais lu melni mom dootuma amati ma ngi jëgul bu baax baax ko baax ñoko bok amna am solo len rek la lay conseiller moy nga déllu wat fi nga joggé won parce que yi mom wuru dañ non lay def sa jerejeuf xamna damay ñu dem sa boy yaay mol yuma no tudu aisha aisha est ce que xam nga ni sa avenir dess na lu bare bare xam nga lol nga la bëgg nga simé ko ba sét
ci gaay yi ngay gis ne kene mo ci tedd ak yow ni vidéo la xam nga réseaux sociaux hein te bu lolu sax mën ñu fi ñëwaat buñ fi ñëwaaté dañ lay ray boñ deful luñ bëgg ang la moko waral sa jëgeer da kidnappé suñ ben gaay ñu bëgg nak pour ñu libéré ko ci yow lay joggé de nga ma fi 3 jours bu matul mo xal ko nga deg dañ fi waccat te buñ fi ñëwaaté xol ma sa li walu wax fal nak ci ñun ñi kena moy tedd ak mom man la ko way man la mo tak fa lolu Dal nang ta casting yak boy bi baawul dama su xor non to casting yi ken casting yi ken casting yi fi eh xam nga la mo ñu fi indi mission dañ ko matal mu jeex sen bi def len lu kaw bala ko bi di tay bu ko ko lu mu filmer mu am lu mu non dañ koy seddo way seddo wul lan seddo kay way fi wul lu fi seddo boy ba ci jaru ko li ligey ki ko ko deglu fa kan filmer bi filmer après sonowa après ya ñew ay tuul fi yor looy ak dina ci yew taxaw taxaw skop ko ban ko way boy dalal torse bi rek dalal torse bi nakko dalal torse bi wala bay si khal ba jamul wa jamul yow dafa am fane ko te ko tuddu cher dem da nek di taxawalu ni ci gaz mané da yow ko xamé ay cher te sama mbok la je peux dire que ni sama mbok la voilà sama mbok la te yam ñew na fi sank joyna lu nek def nako dal vraiment te man suma sañon nga bay ko parce que mom melul nonu mom xelam andut sax ak xelam melul nonu ñi mi andal dong ñoko def non te mom yaay mom kesse la yakar lek suma sañon nga mayma lol nga bay ko comme ça mu delu wat ci loxo yaam si yaam jaxle na ñew na fi lu nek la def yaw cheikh mo sa mbok yow non ay dekkondo yu yag lañ won motax xam nga dekkondo bu yag day mujjé nek mbok té wax deug yalla bama koy xamel won nonu cheikh bu dé cheikh bi bima jappal gang lañ won et puis ils ont fait quelque chose de grave dañu agressé ben avocat lolu du lu ndaw du lu ñi excusé wu ni rañ ñu bal ko vite fait xamnako c'est pas quelque chose de facile mais mon même nono man je le connais très bien même nono xelam dafa dem limi tour affaire yoy nono mo dem bu yobbu xelam ana ndo bu bon moko duggal ci li yepp melu nono yaay mom ko ci la am mom la yakar te sank yaay bu mu ñew fi dafa joy lu nek la def te man je pense que ni tamit warna la meuna ñaan jek nga may mako parce que sank tamit sama yaay wonama expliquer na ma dal te ñom ñepp ci man lañ yakar motax mané nalako wax ngir yalla nga defal ma lolu s'il te plaît dimbali ko rek ah ben moi va je vais te dire quelque chose il est temps que les gens sachent que
liguey bi du question nañ ko def na rasulul nonu après ñu japp la après nga ni da ngay xol fo jaar ci ay xarito wala sa jabaru wala commissaire bi jans suma xarit jabaram suma xarit la liguey bu sérieux parce que man je me dis que ni dama wat même bu fekkon suma dom bu ma jur ci suma geño la mo def na rasulul nonu ma tey ko aussi du yoon ñukoy libérer ni day nak yow ak li nga wax ni yeb tam parce que après tout ay on est des êtres humains quoi am nañ xol mais bon fexel sa sapa yayam comme da nga ni sa xaritu yaay la mu deg te xamni man dina jëm def effort pour que mu genn comme da nga ni wirout et tout mais nañu téy sen ay dom nañu téy sen ay dom parce que tamit c'est pas logique bay nit ki ci mbedd bi muy terroriser ay nit di faat ay bakan di gañ ay dom adam di jël sen alal après ñu téy la ñu jaar ci souf expliquer comme quoi que ni mbokk nga xarit nga après da ngay baal waxal yaay mu téy ko dina jema def effort nak parce que yow mbuguma nga may ñaan lu mënul ma parce que c'est énormément à toi je t'aime beaucoup trop mais bon faut que mu xam lolu sinon buñ ko jappaté ah fu mi dugul dina lendem de lendem de na jema def sacrifice bop pour yow mais bon du raisonnable tam dina ko xiyam inshallah face bëgg na la gis dajal ba may ma som rek ma am luma def sa bop xamna ni sax amma toro nga jo fam waye kaddu ma lay denk la bëgg mu dess nopp ya ngi rang rangi ak dang dangi ndaw ci bir life wara may tu jam jami war nga fay defar sa avenir pour ëlëk nga xam loy devenir bay mu no tul mu di tok di setan waye da nga gëna jégué yonu shaytan yow ya ma yem yow ya ma yem fu nay jotté sol nga sa kaddu wa da di shaytan bank bop ko Enfin, tu es là. Désolée du retard. Non, t'inquiète. Comme plus que Yang Nire. Les gens sont bambes, mais c'est là. Mais t'as eu mon. T'as eu le gun au mol, t'as eu le nan. T'as eu le bar. Non, mais sérieux. Bon, t'as eu du mal à Yagal, tu vois bien. Je voulais juste te dire que nous. Tu vois la dernière fois, attends, il m'a dit on est où. Le problème, il y a un truc et tout. J'aurais bien aimé que Dieu l'aurait peut-être sur le canal, parce que c'est du passé déjà. Tu vois, et qu'on continue notre vie à deux, comme avant. Le gamin a nécessairement été dark avant. Là, me gêne pas. Pas vrai? Je suis vraiment désolé. Mais un sang est né, je ne me vois pas avancer avec toi. Actuellement, je ne ressens plus ce que je ressentais pour toi auparavant. Attends, attends. Alors, tu es en train de me tester, hein? Sidi, je t'aimais plus que toi et je t'ai assez montré, je crois. Mais si tu aimes, pour moi, si tu aimes, je suis dans un petit détail. Tu te permets de lever tes mains dina nak may do je me dis que da nga japp ni parce que dama le beug dama ñak fayda motax nga am fit sam papa duma sax ñu xox waxantuma la door yow nga nan da nga yëkkat sa loxo dina nak may mbay écoute té mbeugël du tax ma ñak fayda écoute je pense que tu m'as pas bien compris gis nga bo doon ku ñak fayda mak yow duñu nek ndax man xam nga man duma ko ñak fayda ci monde bi amul relation bu dul am problème de tout problème a des solutions li won passé na lenn moñu déssé ben option moy qu'on avance ensemble il suffit que je te regarde pour image bobu ñëwaat ci man il suffit que je regarde tes photos même ça c'est simple photo sama deglu mo bu féké da nga na sa plan ñou top fi nan may très sincèrement bu ken xamul dugna fi gënne fi tu te fous le doigt dans l'œil man ak yow par force muy neex muy nakki on va avancer ensemble Sidi j'essaie d'être honnête avec toi alors sois compréhensif tu peux la fermer une seule minute ngir yalla ma wax lenn la la bëgg yëgë gis nga bala yalla di défar man ma taxoon bu féké yow la xam bu féké da nga yaakaar tu vas me laisser aussi facilement que ça da ngay nax sa bop gis ma ak yow par la force mou lay neex mou lay naxati
yaangi deg li ma la wax nak tak ko téré si tu te prends pour qui tu la fermes nga na ma tu te prends pour qui lenn la lay yeug nga waxu bayante buñu togaté nga nan ma duguna fi gëna fi dañuy bay yow tu me connais assez bien pour savoir que je ne blague pas quand je te menace yaangi deg dofo jinné japp la que ce soit la première et la dernière fois ganan ma baye yow nexal bi je pense que dafa ëpp li buma ko deggat ci yow mag yow on va avancer par la force mou lay nex mou lay naxal ganan ma baye connasse yow baye sa ba nga def ko mu gaw jabal ne bes dina ñew ci li nga jëf lu ñaaw mu nako baye ginaaw monoko bay ginaw gis nga ko tayul fi live metela betel sa tabite la taxal sama la bëgg saltel reglal dama lak sa xel bu nangou kula yedal jogal ba muy tel tekel la wara yitel never back again jalal li bax nga dem bu nangou pan sa prend lo munul dang koy jëm back in the day dotu tak comment tu vas ça va bien et toi nala Hola Raúl. Gracias. Tranquilo, ¿eh? ¿Cómo es el jornal? ¿Ah, eso? ¿Sáete? Mira, son que están algo más abajo. Ahora dime, ¿cómo se ha hecho para hacer un bomba? Es baj. No mola nada. Ay, mira. Waxna la ngay lekk hein a chaque fois dama lay wo ngi wax ay je peux pas manger tout seul genre ouais mais je veux pas manger tout seul. Estoy dit d'aller demander à ta cousine là de venir te tenir compagnie. On n'a pas fini, on a une chambre. Non, pourquoi pas? Je te veux toi, mais pas ma cousine. Ah, mais tu m'as déjà, toi. Hein? Ça va. Sinon? Bien. Ça se passe bien. Attends que je te fasse un bonbon dingue. Bah, voilà. J'en ai besoin, vraiment. J'en ai besoin. Ah, attends. Yo, qui est malade en noir? Moi, pour appeler Roger. Ah! Je m'en ai fait de l'autre. Libère nañ ko sank hein libère nañ ko sank merci beaucoup ma tax lolou mo warul def de hein libère nañ ko sank merci c'est gentil tu réponds pas à ton appel non c'est pas important c'est ma mère donc mais son avec c'est pas important non mais on va depuis quand on lay wog dans le son hein ouais gars est en vie yo ya am solo t'inquiète pas Allo waw libéré nañ ko té libéré nañ ko wala ah jot nañ ko mo ngi ni ba légui ci téppé ci première vidéo bi li mo waxon yépp def na ko ci première vidéo bi I never mind the boy I don't wonder the way lu do dago the way def ci nang tag tag li ngeen bëgg the way Ellen got bugged away.